salaamaaleykum mbokk yi nuyu naa leen xam naa ñu waxtaanee ñaari tomb ba ñett ci tolluwaay réew mi bi ci njëkk xam naa dañuy njëkkee rek mbirum Lissa Tine xam naa bari na ci yéen ñoo xam ne tey xëy naa ànd ak i bokkam ñoo xam ne yàgg nañ ma sollicité nit day dem ba toll foo xam ne dootoo moomati sa bopp te yaakaar dafa foor am lu wolof léebu wolof ne pat ba mu yàqee la mënatut a defar maanaam loo fekkee tey ñu yaakaar la ci kene pat ba liy yàqu-yàqu dabaatal mënatu ci dara moo tax bariwaa na koo xam ne danga dem bési penc suñ borom laaj la ne la comme niñ ko waxee rek lu taxoon wallu wooma maanaam ci jaam ñi nga ko war a walloo nga yor lu ne gàññi nit ñi di xiif te dimbale woo leen nga mel ni dimbale woo yàlla te dimbale leen yàlla mu dimbale leen wala nga war a faj waaye fekk koo xam ne tey mi ngi ci guuta wala faatule nañ wala réerle nañ xeebuñ la ci ñu yaakaar la waroo leen a tam xam la donte nag du suñu cër ñuy tuumaal ku mën a doon ci àdduna mais nag réew mi moom fexe ba justice di fi dox dafa war képp kenn ku ci nekk échelle bi nga toll nga wane ko ba justice di taxaw beneen bi muy fekkee muccut rawatina di jullit ndax yonentu yàlla Mamadu mi yàlla yónni ci ñun daf ne ku gis ci yéen man raa minkum la wax ku gis ci yéen lu ñaaw wala lu nar a ñaaw wala lu nar a yàqu na ko dindi wala lu yàqu bopp na ko dindi ci ay yoxoom su ca tëlee dindi ko ciw làmmiñam su ca tëlee fas ko ci xolam te xam ne fas gi ci xol mooy li gën a waaye di kon dañu jàpp ne nattu la ci ñun beneen bi muy am na sama jëwriñ jooj comme ni ngeen koy waxee ci français il m'a beaucoup appris ci muy Clédor Sène damay parcourir sànq benn kiyam jàppoon naa ne xam naa ko waaye damay topp jaar-jaaram bi mu def ci sans frontière ndeysaan ma gën a xamaat ki nga xam ne moom laa jëloon di ko topp meloon ci ñëpp nag mu nekkoon mit ci man ak yooyu ba tax ma dem di ko gëstu gis ci moom muy nit ku ragal yàlla ku maandu koo xam ne réew mi rekk ko ñor lu ko dal lu nekk réew mi tax suñ borom nag mooy faral di defe noonu ndax dama gëm ne yàlla ba muy yónni yonent yi ba ci yonent yàlla Mamadu la yam wax ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy kudlaay yonent yi penc moom faaw mu am ñu koy taxaw di ko jagal moo tax yenn saa yi jagal gi nga koy jagal nag mën naa daanu sa kaw ci foofu laay waxee rek ne bala may yegg sax ci kaaw wala ñu yeggale kaawu Lissa Tine ba noppi doo ko yegg si ci kaawu Ousmane projet bi ak Ousmane Sonko ak Azoura waaye ci foofu bu ma ci yemee mooy looloo waraloon suñu teew ma wax ne nit day ci étude yu ñu wane moo xam ci dëkki tubaab yi ci ëpp dañu ne crime amee ñaare ca ña ko xam wala ña ko gën a jege fa la ñuy xoolee suspect yi te buñ wëtuwut fa la coupable bi di génne exception nag day am nga mën a nekk mauvais moment mauvais lieu comme li ñuy wax waaye lu ci ëpp mooy am na yooyu ku la xam rek moo la koy mën a def loolu nag bu xasee am kenn warta set ci mbir mi mboolem ku ko jege génnoo da ngay nekk suspect moo tax en général boo gisee ci réewi tubaab yi nit faatu ñi ko wër ñëpp la ñuy jël seeni empreinte ak lépp su leen neexee dans un premier temps bu ko defee boo bañee sax sañ nga ko de waaye du tee ngay suspect ñuy procéder par élimination ndayam ji ko jur sax mën na ko koo def la ma waxoon waaja fekk ñu invité ma ci benn télé affaire cadre sport la 2TV la yaakaar naa mooy ci ndaw si ñu agressé woon ci multi service bi ñuy wax commencé naan waa làmbu jeeg nangam ma ne leen yéen ñii di ku leen topp bu yàggee ngeen brouiller piste su leen takk der yi dégloo waa ji ne ma ne ko ku leen ne ndaw si baayam rey ko mu dar gémmiñam ma ne ko ku ne la ndayam ji ko jur rey ko ku ne la jëkkëram rey ko ku ne la ki muy liggéeyandool rey ko bi ñu demee ba yaakaar naa samedi la woon Boga Mbaye moo doon animé émission boobu Maxtaar moom fa yóbboon coach Maxtaar bi ñu demee ba ci altine ji ma jot appelu Maxtaar mu ne ma gars yi de dañ maa woo nee nañ ma sa waa ji
lim doon wax leenañ lu ko wax loo ndax bi mu nee ki ko doon liggéeyal mu ne ma effectivement waa ji ku mu doon liggéeyal dool xaw ma moo am génte xaw ma ne ko déet waxuma woon loolu rek de dama ne woon est-ce que baayam reyu ko est-ce que ndeyam di ko jur reyu ko est-ce que jëkkëram daal ciy teg c'est que damay bañ rek parce que day yomb trop ay nit faatu nii rek ñu ne agression wala naag mën naa doon ku ne. léegi nag bu ñëwee ci kaawu Lisa man dama jàpp ne 2019 koo xam ne ñu ne ci liñ wax tàggoo na ci kër ndeyam ak baayam yegg si ci enquête yi li këlee wane ne fa la jóge pour man enquête bi dafa waroon a continuer te bu enquête bi continuer bu fekkee ne jëkkëram doonu ci dara parce que dama jàpp ne jëkkëram ak ndeyam ak baayam a yam ndax bu ñuy wax nit sa jabar dee mais da nga koy wër da nga war a am inquiétude da nga war a am xol bu naqari comme ñëpp amaana nit ñi mën nañ la ko géej xañ na loolu fipp loolu mën naa nekk waaye enquête moo ko war a mën a wane te suñu enquête kat yi xarañ nañ suñ ci boolewul ñéeg rek bañ a tayal moo tax ci kaawu Nabou Leye bu ngeen ma déggee ay jamono ma ne nañ ci teey parce que jàpp bàyyi coupable moo gën jàpp innocent ci problème mu bornage wala nangam la pourtant histoire dem na ba révéler que ne nit ñëpp a ngi jàppoon ne diw la à 100 pour ñu ci ëpp bokk ci nit ñi waaye tey am na lu wane ci diggante bornage tel ak tel kon ñu ne la yow la ñu xel yëpp dem ci yow yaakaar na yow la mën naa bañ a doon yow mais na ko enquête wane loolu rek la ñu laaj. régime bi fi nekkoon nag ci jaay doole ak tappale day dem a dem sax ba boo amoon pour yéene yóbbu benn enquête sax ngay mujj yoon jox moo tax tey bi ma teew fa li ñu wax mooy ñaan mooy ñu ubbiwaat enquête bi tàmbalewaat ko fa mu dooree te enquête bis bu génnee même bu amoon takk der boo xam ne yoroon na ko ba pare ñu gis ci négligence de sa part kooku na yoon dox dal ci kawam parce que tamit faatu moo am dañu toppaat trace par trace tàmbalee ko ci baayam ji ko jur ba ci yaayam fa mu ne fa la nangam la nag nangam mujj demaat ci jëkkëram ñi ko jege ñëpp ku ci nekk daal la lay setal na nga ko def ci sa bopp génne ko wax lu leer luy tax nga set ci ñu lijjanti it fan la nekk disparaître rek lañ mën a wax te loolu dafa metti torop kon maa ngi ñaan yoonu Sénégal mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk te bettuma ku mel ni Ibrahima Ndoye procureur su duggee ci loxoom la ca war dana ko def si kuut waaye mbokk yi sentiment bi nit ñi am léegi ci yoon loolu lu ñu war a saluer la te loolu du dara lu mooy fal njiit lu ñu yaakaar ne daa jub te yaakaar jooju askan wi amoon ci ñoom ba nëgë ni mu koy taxawee feek maa ngi fi ordre politique du tege ci kaw ordre légal gis nga parparloo baaxul te loolu moo may dugal ci kaawu Ousmane Sonko ak Azoura jiite parti nit ñi yàgg xam ne justice yoon jeng na yow nga taxaw ne bis bu ma toogee bu ngeen ma joxee réew mi dinaa def réew mi jub ay nit gunge la ci non man ak Azoura ak keneen li may njëkk a wax mooy foofu bind bi c'est valable pour tout le monde ku ne ci ñun bëgg naa am njiit lu mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax noppi nañu ci doon ay Aboubacar ki Omar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day biñ demee ba gañe ba kenn ñemeetuñoo songu l'islam dafa am benn discours bu mu tenir ci kanamu saxaaba yi daanaka sax man maa ngi wax ne keroog bi Ousmane nekkee ci Grand Théâtre bay wax naan yonent bi sama royukaay man loolu laa gis dafa mel ni damaa assisté scène boobu nga xam ne moom lañ ma yàgg a wax ci siira mu ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na ju mag ji moo ci des mel ni bu doon ñun tey fii may wax nag waxtaanu patriote la am na ñoo xam ne mën na leen a bañ a concerné maanaam mel ni ñun ci boobam ñu ne mel ni boobu Ousmane ay wax ñu ne ko wax jihaad ju ndaw ji yow ñun 84 morts am ay nit ñu tëj leen ñiy kuuñ ñiy jële ci ay séquelles ñiy ñàkk seen ngóora ñiy képpatiku doonum kannas pour bañ a wax dof am kannas nga naan ñu jihaad ju ndaw ji jeex na mu ne leen kay ju mag ji mu ne mooy xeex ak sa bakkan
xeex ak sa bakkan yamale li la neex ak li la naqare xam ne yow mi gën a jub ba gën a jub xocc ni nga amee àq noonu la ki gën a dëng ci réew mi ba mel ni garabu yoo noonu la amee àq ndax dafa am ndey nga am ndey mu bokk kooku nit nga am baay mu am baay mu bokk kooku nit saaga li ci Cheikh Anta Diop waxoon mooy day yàq dëgg day wàññi dëgg te la limite sax am na ci ñu ñàkk jom ñoo xam ne ba mel ni Macky Sall est-ce que du ku leen saaga sax buñ sañoon sax nit ñi di leen saaga ñu mën a victimiser wu beneen muy ñu yor peuple boo xam ne bëgguñu arrogance te li ñuy wax muy njort perception dafa am solo loolu ma tàmbali di ko wax te ba ma dalee wax ak Azoura ci lu demee nii du tey wax na ma ak moom face à face wax ak moom à travers parce que su may wax ak moom face à loolu man ak man mais bu may wax ak moom ci écran parce que bon mënu may feeñ écran nga posé ma question parce que diw sama xarit la wala sama nangam ma koy teggi non dama ciy jël ne d'accord ma keroog oustaz Assane Seck mi ngi leen koy wax bi ñu toogee suñ conférence de presse boobu te Waly Diouf Bodian wax ba pare mu jóg seede oustaz Assane Seck ne saa wolof yaa 8 mois moo ma njëkk ne ma kaawu Azoura ak ñeneen ak ñeneen rawatina Azoura ki mën a wax mu dégg muy Ousmane kooku réew mi la tal bari loo xam ne soxla réew mi bari na bari goo xam ne ñun am na ci yuñ ko war a wut oustaz ne mu ne ma yow jàpp naa ne ni ma la rusee noonu la Azoura mën a rusee kon waslu ci àq lii de waxoon naa ko oustaz seedewaat na ko keroog kon cofeel rek mën a dox suñ diggante léegi nag ñu bokk ñun ñëpp xam ne Azoura wax na saaga la kañ la ñun xam nañ kañ la loolu lu ñuy teg ci loxo justice la te buñ ko tegee ci loxo justice dana am lu mu wàññi kon ñun liñ man mooy utal ko défense bu baax wax li ñu xam bu ñu ko laajoon wala wax ko comme ni ñu koy defee mais saaga yi am na saaga ndax tooñ la wala du tooñ est-ce que kee tooñ na la tooñoo ko fay woolu tool ni la mu wax mais yoon a ngi fi ñu ne am na lu sutante ci moom xaj na am kamas la nuñ ko mën a waxee loolu it yoon a koy wax ndax yoon moom li am mooy Ousmane président Diomaye dëgg lañ ñu wan man bis bu Ousmane defoon loo xam ne ñu na parparloo dugg ci dossier bi li ñenn ñi bëggoon mooy ñu bakku bañ a topp Azoura mu def ba wañ loxo procureur mu yegg ci loolu ak ministre de la justice man bu boobaa ma taxaw ne li ma Ousmane waxoon ne ma liggéey na 15 ans ci impoté laalut fukki dërëm damay taxaw ne du dëgg ndax ci lii yoon ñëpp la fi nekkal yoon nag bi mu fi nekkalee ñëpp nga ñëw jaar ci yoon wañ loxo yoon pour sa nit mucc bu boobaa juboo Ousmane am na lu mu fi wan lu mu wane ak projet bi wane ne feeg yoon a ngi doxal yoon yoonam newu ci loolu benn la ñaareel bi mooy ñi Ousmane am ci avocat bu doon tey dem tey ñu koy défendre ñooñu la yabalal Azoura ñu taxaw di ko défendre kon Ousmane la mu am jox na ko Azoura la réew mi moom nag mu bàyyi ko moom muy yoon mu tiim ñëpp moom sax yoon tiim ko loolu la wane tayit visitu tayam bi loolu it moo ko am ci boppam muy kii rakkam wala kii militant mu dem en tant que Ousmane président Pastef waaye magi Azoura wala xaritam dem seeti ko lam am la ko jox ñun nag waruñoo laaj Ousmane lu mu amut loolu lañ ci war a def buñ ci jógee nag kenn ku nekk gën a xam fa ngay waxee ñi mënta wax parce que du ñëpp la yàlla may fasaaxa ñu mën a wax ñooñu bàyyee ñi mën a wax parce que ni ku mel ni làmmiñ ñu daar rek suñ borom maye macha allah ci communication maye ko ñëpp noonu danga ko koy nangul kenn ku ci nekk xam ne mbooloo la kenn ku nekk fa nga war a mane nga nekk fa am na ñu mën a wax sax yàlla xam na ne yenn saa yi buñ sañoon sax duñ taxaw di wax kenn ku nekk pare gis ngeen yoon a ngi doxal yoon tey lu nit di wax mën naa doon dëgg sax nga xam ne mais mën nga ko wax mu lor wala ñu xas la ci mais bu loolu yëpp weesoo mooy li ñëw nii yëpp dafa ñëw di wane ne dañoo nekk ci dëgg te loolu rekk ci amoon solo
muy parparloo wuñu dégg naa nag ay nit naan waaw yóbbu kee en instruction wala nangam nag Abdou Diallo mi yeyoo woon flagrant délit Ardo Ñing mi yeyoo flagrant délit kon booy comparé bay wax Abdou Nguer wala nangam nag non dañu la wax ay compte nangam loo xam ne aajo na instruction en tout cas mënoo leen ci jam ci wet googu kaw Azura lan nga naan moo nekk ci ginnaaw wala nangam lu dul ko taxaw saaga la kay mu leer loolu kay flagrant délit bàyyi leen seen tappale yi du jàll. beneen bi di wax ne Maître Moussa Diop nul n'est censé ignorer la loi rawatina koo xam ne praticien du droit bu mel ni yow ma ne boo amee jom wuy sil boo amee jom ñëwal Sénégal soo mu jom nag nga wax ma leneen jërëjëf.